lu am solo nga wax yow li nga wax fofu nañ fa tek sa waram dinañ delsi wat fofu non ndax lolu dafa am solo te dafa melni fiñ tonlu ni tembe gambie non lay doxé ma bëgga ñu jallawat ci benen question ma bëgga la ci man nak suma laacc yi lego leg da fay xala melni luy metti ndax yow as an individual kini ci nakala independent candidate ndax ñen ñi ñu ko wax ne dañ bëgg siiw rek mo leen ci bëgg duggal wala ndax dañ gis gambia ni gambia sunu rew dafa wara dem ci kanam waaw gis nga adina non lay doxé waaw nit ñi seen xalaat ak seen gis gis képp ku nekk fi nga tollu fofu nga dey gisé té fi nga gisé fofu nga waxé waaw tigi né fofu nga doxalé bugu siiw wala gambia ma soxal lolu ñu né wérante ngemb wérante xoxam ci ngemb ahankay waaw ñu né wéddi gis bokku ci tigi paré li ci kanam itam rawul but waaw man yu mel nonu dama ko dé gisé né ah hejna tamit tollu wayam la and man duma dé gis né nit ki hejna dafa stupid wala ñu no dafa ignorant man dama dé gis opportunity pour jangal tigi waaw man képp ku ñew ci man ak lo xamné dafa négatif man dama gis opportunité né ki dé dafa soxla dimbal waaw wala dafa fébar soxla ko ko dimbali waaw may wax ñi wax né yefi siiw la bu do ñi fi siiw la kessé siiw ana lan moy njëriñ di waaw siiw bari wu njëriñ ndax siiw sax ñu ngi wax né du jammi borom waaw du jammi borom waaw natou bu metti waaw waaw ndax nit ñi mom dañu aba jang le mom dafa bëgg ci yow rek def ni way xam nga ñun suñu déggé ci yoy lañuy ñëw laaj la yow tax da nga gis gambie bi ko sox bu nekk dama ko yow gambie suñu réew lañ wax su baaxé ñun la baaxal su boné tamit ñu la fi dessal dé ak bon gi bu naxaré ñun la bu nexé ñun la kon leen nañ leen fexé bu ñu waye mo gis nak fimu nekk ni Babacar bala ñu dugg ci politics bu baax dama gis nit ñi di xaw man pour man la wax dé suma gis dañ dé jaxassé politics en revolution ndax lolu yang koy sét ci nit ñi wala yang ko ci gis revolutionnaire man fumako déggé rek suma xel day xawa tay né tollu wuñ ci jamono joju waaw en képp ko xamné hejna mu ngi am baat revolutionnaire xejna borom fofu la tollu comme ni mako waxé rek né revolutionnaire amon na ay jëmi jamono mu ngi fi won té xejna borom dafa sëgg ci téré revolutionnaire rek def bopam revolutionnaire ñooñu liñ dañ yuuxu mom day jog rek di yuuxu comme ñooñu way tollu watuñ ci jamono yuuxu ñu ci jamono bo xamanteni mbiri dañ ko pencu waxtan ak soti wante xalaat waaw tay lepp buñ ko teggon ci waxtan ak soti wante xalaat day yomb pour ku amul xel mu xelu ku gatt xel xelam yaatu mu pare mu daldi yomb pour lepp lo xamanteni hejna gisuko won mu daldi ko gis gis nga man dama gomne we are evolutionaries lu anglais do evolution have taken place evolution moy yaatu aduna dafa ubbeku aduna dafa yaatu man dama yemu tay bima don xol bena dossier it's green farming like greenhouses waaw di nga gis ne nit ki dina mëna ji ci greenhouse bo xamne solo moko doxal lo xamanteni du jiwuñ ko ci souf ci lo xamne all year around dafa produce ci tamate ci papakaayo lo munti xalaat ci jiw ci meññe fi dafa melni ci neek lañ ko don gro nonu rek waaw mo xol ko jokale ko suñ agriculture fum tollu ni ma gis ne agriculture bi dafa tollu ci yena façon instant yo xamne affaire bu yeme la tay baykat yi amatuñ motivation waaw nangotuñu bay xalé yu mag xalaatuñ sax pour bay waaw ñom seen xel yep ñu ko tek ci jang école nit miñ leen jangalé la waaw jang école tok ci office dawal auto
dundal dundal bu neex tabakh kër so affaire bi dem na bi nga xamné tollu nañ fo xamné in the next 10-15 years mbey mu nan na sax wa té mbey bu démé ben sax zar yu mel nonu technology la xam nga lolu evolution la wa amna jëmi jamono yo xamné ku waxon mami né mbey dina ag fofu wa dinañ la wéddi dé tigi wa waye fu nekk ni mbey dafa tollu stage bo xamanteni xam nga aduna dafa tollu fo xamné dafa evolve deug wa so evolution mo tollu so revolutionary waxna lima leena denku rek moy wala ñuy wax battu revolution wa nañ evolve wa nañ nekk ci leneen lu utek revolutionary because bo xolé revolutionary dafa deuguer bi nga xamné mën na indi mën na tour direct property yaxu jafé jafé yi am ndax lu nekk ñu wër di top mbir yi di jaf jafé jafé comme xolé trieste jotna bu fi passé ni rek wa doole mom lu nekk doole lañ koy défé buñ la joxé ben yow nga jël fukka affaire bi du mbiri doole xel la tigi Ababacar kaddu ya nga yé rafet waye waxtaan bi comme fim nekk ñu ngi against time ñuy gëna dem ñu gëna bëgg wax bëggala la ci yow ci gannaaw ay fan ci gannaaw xoma ndax déglu nga ko xoma ndax déglu wulo waye amon na debate bu amon digënté Khalifa Sall ak Dr Ismaïla Cissé yow naka nga jangaté ñooñu seen debate number 1 bala ñoo xuss fofu non touti ben number 1 waaw dama démone be decide me parema dik suma bop né debate bi duma ko sétane né ben buma xolé témi debate bi la xamné dafa irrelevant to what we going through tem buñ tek ne mom lañ wara debate if you coalition dama gis ne tem la bo xamanteni dinañu delo demb e pare tem la bo xamne dafa reactif is not proactif amna yenen yo xamne war nañ ko mëna tek diko waxtaan diko pencho def ci suñ xalaat moy liñu nekk di isil ay jafé jafé ci walum kom kom ci walum économie ci walum wergu yaram amna yo xamne war nañ ko mëna laal diko waxtane lu utek ñom seen tembe waaw tembe buñ tek lolu ben la waaw dibet bi sétanu mako té man dama dem ba gis né Khalifa Sall kilifa la waaw lu wor ño bok ak mom penc ni way kilifa la borom xam xam la itam té xam xamam dafa ñor dafa leer ñeta amna experience amna experience lol ma si Khalifa Sallay do ko tek ci débat dang ko tek ci pinchum waxtan ak askan bi ak soti wante xelat ñun dañ wara wessu fuñ wara toge di jappé each other opposition we are not enemies ñun dañ juk ñune dañ bëgga indi solution té ñun képp ku nekk ci ñun oor nañu né lo yor kessé du mëna soxali réew mi lu mel non sax doguma la motax ma laaj la ndax dama gis ne coalition ndax lu mel nonu len warna ne ka tem pour ñuy ci debate ñuy indi ku melni Khalifa Sall ak ku melni Dr Ismaïla Cissé ne len nañ len debate ci ay coalition ak yoy pour man ba legi dama ne nit ñi dess nañu gis Gambia ndeysan gis nga doguma la de waye li dafa tax man ma gëna am mugel ak tiofel ci goor gi mom Khalifa munon na juk ne ah li dafa irrelevant man duma ci wessuma time way dafa soufel bopam te lolu dafa woné a sign of good leadership good leadership is quality affaire bi du yefi bop yefi xol la lolu la anglais di wax emotional intelligence tigi this is not an intellectual battle tay nga am a certain degree qualify la pour nga mëna nek ci yenen xam nga dafa am competence competence nak am a degree bu la nexé amal phd ci ben science taxout né yow di nga competent pour mëna yobbu réew réew lu ko yobbu ci dënd bi la joggé ko jëm ci kaw dafa am honesty no am integrity mo am humility at the same time confidence ak competence li boko bolé mo la jox qualité bu meuna yobou mo la jox dolé pour yobou rew man dina bamé ma dandal ma ngi out lu khalifa di out waye action bu mu def mu juk rek dem uyu
amna kuma send ben link Facebook la lenen la ko fogon waye ma ubi ko rek ma daj ci journaliste bu nge stop Khalifa exactly ci bunte bi mu ñaka teggi lol ma am luma naxari je laaj Khalifa bi ndax ne ko da nga ragal mu don luma metti waye tamit mu don luma jangal lu bari ci maggi mu don ko xamanteni mu ngi andot mu ngi andon ak tey andon ak dal man ko gërem diko sante diko ñaanal yalla yalla digëral taxawayam da pare gudal fanam yalla samal niko ne roy way la da pare jang way benen laaj dina la laaj li tax ma laaj la politics ak revolution because dafa am ño xamne dañu wax ne jangana instead of ñu jël de politics de political way de revolution revolutionnaire ki wé la ñu jël def na ñom ñu ci politics waye ci nekku ci politics xam nga ñom ñaar dañ xala outil motax ma indil la debate Khalifa ak debate Ismaïla ki docteur Ismaïla Cissé ndax lool non da fay indi riro ba paré dama koy wax nekku ne damaay sami xiyar suma mbokki man tamit journaliste waye fi bari na ñu dem amuñ journaliste ñu join the list lañ am because before questioning yow kuy sal sa bop ñëk yow yaay kan ki ngay fekki moy kan nga xam li ko laaj nit ki bala nga def so bala nga set sa questions setal nit ki ngay demal moy kan nga mëna xamé lan nga koy laaj because nit ki so xamul moy kan ak so démé lola neex nga koy laaj mo lay indi yeena questions yo xamné duy am ak man bop duy am ak man diel irrelevant waaw so lolu yow nak nga ko gisé am man ci suma jangat man dama gis né gis nga when it comes to Gambia suñu regulation sit of their desk waaw tay Gambia Journalist Association for now you exist war nañu mëna am sen protocole yo xamné képp ko xamanteni bala mo qualify pour don journalist war na mëna am you know process bo xamanteni daf ci jaar you know process bo xamné dafa tardal bala mo meuna top rek guéné dafa interview wala bala mo fën télé wa comme ñu déllu wat rek ci ci debate bi you know even though man mom I'm not interested in debates waye téwul na buñ ma oyé pour ma débat dina dem waye duma fa dem at éné débat ci lan lañu debate lan lañu xëccio dama fa dem rek wax li ma def naka la ko défé té leralal askan bi rek you know fan la leena gaddu yobbu naka la len fa yobbu buñ fa agé naka la len fa tégué loluy sustainability exactly waaw bu fa kenen ñëwé lan la fa fekk ba nga xamanteni bu ñëwé tok du am jafé jafé waaw dik man feel na ni all the missing links ak li nga xamné moy manki li tax government machinery bi nekkul di dox waaw lool la motax man bo xolé suñ programme ñun commencé nañu liggéey té dugagu ci nguur gi ñoon lool sax la la bëggona laaj té légui né la comme yeen naka ngeen prepare election ci di ñew lan moy seen preparation wa ñun mën na wax né election né kuñ diko préparer wa election moy nit ñi jog dem sanni carte ok wa ñun suñ mebet ak éne buñ am pour askan ñun mom lañ tek rek wéki ko di xool fan lañu doxalé ak lan lañu def ñu commencé nañu liggéey ci walum ndaw yi ci walum baykati ci walum you know security ci walum pandemic bi waaw amna luñu jotté liggéey ay policy yo xamné tek nañ ko commencé nañu togg ay ndaw yo xamné dañ leena jël def leen ay consulo ñi ay member of parliament neuf ñi ñoo gëna important ci society nit ñi dañ leen elect dañ leen wotel dañ leen sanil carte té mbolam xéti development ci ñi la jaar presidency bi bobu géré nañ ko parlement bi ñu ngi gor gorlu di former ay ndaw across the country ok waaw
from gatom to koyna ay ndaw yo xamanteni wacce nañ university jangane ay ndaw yo xamne ñu ci ay activism ño xamne seen yëngatu moy moy social bi ño xamne tay bo len jëlone tek len parliament mbolem loi bu ñew waaw tay suñ parliament bi natom moy ñak xam xam parliament bi ñu fa duggal waxuma ni ñepp amuñ xam xam de way ñu bari ci ñom dañ gatta alwa motax jafé jafé yi am difa am ba paré mbolem indépendant mbolem ko xamné day dugg ci parlement bi parlement buñ fa ben political party wa political party di bes de kandu moy xëccu wa té ñun soxlu ño xamné dañoo dem fofu di xëccu ci lo xamné amul base wiruñ ko ci xam xam wiruñ ko ci logique ñom emotion lañuy démé wa wa té emotion yobu dara so ñun ñuy lañ nekk di doxé fuñ fuñ tollu ni dañuy dem dëkk identify dëkk bi ci tolof tolof bu ñek waaw jafé jafé ñu jël dëkk bi seen bop involve leen ci process bi ñu commencé soxali seen bop ni lañ nekk di doxé luñ ci mëna def ci alal ñu def ko ci mu nekk partnership bo xamné dëkk bi seen bop dañoo jël ñom seen bop ñu dépasse ñu nit ñu dépasse luñ mën pour affaire yi soxalé ko so lolou la di wax gaay mané den balaño jël xaaliss diko print ay t-shirt diko dem di jox nit ñi way don xaaliss bobu ñu jël ko yobbu ko ci nit ñi ñu sét lan mo leena soxal ñu jël xaaliss bu invest ko ci community waaw Ababakar li nga wax non lu am solo la bala ñu jël xaaliss diko printé ay t-shirts diko jox nit ñi ñu sol ñu jox leen xaaliss bu non ñu def ko ci seen gox lu am solo la waye comme ca gannaaw rek mo taxon mala doon wax ne gaay ne politique mom nit lay dundé waye comme yow li nga wax dafa melni jotna jappa xel légui mo wax la mal laaj la batay rek dé kon yeen suñ leen denké réew mi manam ci suma gis gis moy yeen seen nguur ay ndaw ñu ci gëna liggéey dañ ni ay mag number 1 number 2 yena place yi ngeen wax ne mom mo am ay tolof tolof yeb di ngeen ci taxaw waye ndax di ngeen taxawal ci walu wergu yaram gi because li nga wax fi yeb agriculture yeneen you name them yoyep am na njariñ waye ndax wergu yaram because wergu yaram mom li woy kat ba waxone lu way di ñaan rek daf ci wara boole wergu yaram ndax su wergu yaram amul rek do meuna banexu han ndax yeen boole ngeen wergu yaram gi ci seen yoyu nonu ndik ma ngi deg agriculture education ak yoy non len way wergu yaram ngay ndax xawma ndax mention nga ko ci wala tama ko deg way deguma ko ci ndax bolé ngén ko ci waw pour delo wat da rek ci waxine ñun ay ndaw rek ñoñu top ndaw yi ñu fess waw yor nañ ay kilifa yo xamanteni djublu way bu tax ma tek len feñuma feñaluma len moy politique bi fum nek ni saganté bu ci nek ngañante bu ci nek xassante bu ci nek nekut ne dañ jog rek former suñ ay groupe bi ndaw di jog di dox waaw lu nek dafa am kiko dox ndaw yi ñom ñoo am energy pour jog daw dem dox ñew tigi waaw way am nañ ay kilifa yo xamne ñu suñ biir te ñu suñ gannaaw ñu ñoo baye xel di ñu xelal ñu ngey togg ak ñom di waxtaan ak ñom mbolem mbir yi dañ ko seddu waaw kër gu amut kilifa kër gu day tass amu ngok ndax mag ñu dañ koy wax mag jarna baye ci rew jarna baye ci rew waaw and regarding the healthcare ñun fu mu nekk ni suñ health focus yeb moy ci covid 19 waaw amna lu indi tek ko suñ ko amna yenen health issues fi nekk waaw ci walum standards suñ walum healthcare system bi standard ci dafa wara rise ci walum equipment équipement yi lu am solo gambia waron na tollu stage bo xamne ken waru fe baye ko di dem bitim rew di faju si walum personnel ni nga xamne ñom ñoo nek di liggey ci l'hôpital ni amna yu bari yu gaay di jank wantel yo xamne basic necessities buñ ko dé mëna am waay li yépp pour mu yomba dafa am lu bari lum laaj lo xamanteni in fok ñu tek ko into consideration né economic crisis mom mo jup Afrique dik dafa ñew laal aduna té bu laalé aduna Afrique ñoo ci gëna son tay bo xolé bi European Union and European countries yi buñ abé xaaliss ben interest ci sé tégu wa ñun Afrique buñ abé xaaliss
interest bu reuy interest bu reuy ci tege bu maga maga so ben nañ am debt borden wa nañ am bor te bor dafa 10 te ñun bor yu ñu ñuy ñëw enu day 10 lool torop sax waye lima jaaxal moy ak bor yu ñëw enu yépp yu ñëw jël yépp kenn du la mëna wax fan nañ duggal xaaliss yoy wa taw bu nekk ñu ngay la xaaliss yi du reflect ndik jappul xel yow nga ne lepp nga xaaliss bu tollu nonu xaaliss bu dugg ci ci rew mi plus yow li nga joro jotta yor ci xaaliss reserve li nga tek amna luy jotta flow ba pare yow sa l'hôpital yow ben basic thing sa l'hôpital mën ko am wa ba pare buñ na rombé ak convoy convoy bi li mo lak ci essence ak ci xaaliss auto yu ñoo dawal ben bu ci nekk mu ngey jar xaaliss bu bari ken mu la wax num tollu ñom kena ko ci gis bo xolé accountam li ci nekk bo xolé kër gu ñuy tabax ak nu ñuy dundé xaaliss bobu fan la joggé ko xam nga amna ay lot of atrocities yo xamne mu ngi am scandale yu bari ngi am ay million yo xamne ken mënu la wax fan duga you know ci padiyam kessé waaw audit internal audit amna information yu graw yo xamanteni ñu ngi tok ci kom lo xamne ay labaj la ay mismanagement ay satch yo xamanteni ñi ko satch ñu ngi laxu ci gannaaw nguur ñu ngi am immunity so tay dafa am lu bari lo xamne dafa ñuul ci sawmi lo xamne da wara genn manam satch ba pare mbubo nguur waaw lool mom so suñ biri healthcare bi mom natou bobu la ci natou bobu la tollu bo démé l'hôpital nga gis kuy bokal lal l'hôpital man witness na bokal lal mbok man mi sax witness na waaw nga dugga fofu nonu faju ñu ne la garab amul da nga am pour jëndi garab la wax de waaw so affaire nak mom amna problème té problème boko topa da nga dem ci route bi waaw waaw tati garab grâce route bi waaw tati garab bu amé problème do ñew di def sa solution ci ko leave si da nga dem ci reen ba waaw sa reen nga ngay dem ligéy bi moy nak la ñoo identifier reen wi té buñ identifier reen wi itam war na ñoo mëna mesure set reen wi ñaata la soxla you know ci ay fajj waaw né bo démé fièvre dem ci docteur daf la jox ñaar suba ñaar becc ak ñaar ngon wa ñu set nak la ñoo commencé jël garab bi nga xamanteni mbollem banxaas ci réew mi security la health la banxaas yi yépp ñoo bokk garab wa banxaas yi ben bu ci nasax yeneen yi nañ ko yek da melni yaram rek bu loxo bi metti yaram bi yek ko wa tay ñun suñu yaram bi yepay metti tigi wa am dara lu tolo fi nak mom duma ko nubo wa rew mi de ñu ngi wax after covid 19 way after covid 19 du yomba de bo